بسم الله. الله أكبر. الله أكبر. سبحان الله. سبحان الله. asalaamaaleykum wa rahmatulah Oustaz na ngeen def. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. ñun de dana gis bi nga yéeg nga wax allahu akbar. nga wàcc nga wax subhanallah ñu laajte loolu la moo ko waral daa dafa bees ñun de. waaw li ko waral mooy sunna la boo seetloo am na sunna yu bare yoo xam ni nit ñi dañu koy fàtte wala ñu di ko soofantal ba day mujj sax sunna boobu dafay réer ci jamono. looloo sabab yenn saa yi am sunna boo xam ni dañu koy soofantal ba mu réer benn bis am ku ko def rek ñu ne ko yow li nga def lu bees la kenn xamu ko ci diina ji fekk sax sunna la woon waaye nag soofantal moo sabab loola dem ba réer ñii dañ koy xam soofantal ko ña ca des nag duñ ko xam waaye lii moom sunna la. benn xadis a ngi buñ jëlee ci Jaabir ibnu Abdullah yàlla na ko yàlla gërëm mu ni moom day xadis bi Buxaari yu moo ko solo mu ni moom ñoom ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam buñ daan tukki ba dem ba ci barab bu ñu daan yéeg dañuy wax allahu akbar buñ daan wàcc dañuy wax subhanallah buñ daan yéeg dañuy wax allahu akbar bu ñuy wàcc ñu wax subhanallah. lu ko waral doomu aadama ji su yéeg ci barab boo xam ne dafa kawe su boobaa dafay jëm ci kaw ñu bëgg moom mu am yëg-yëg ni borom bi tabaraka wa taala rek mooy ku kawe ki mooy ku màgg ki mu fàttali ko boppam fàttali ko ñeneen ñi yëg ni maa ngi yëg waaye fu mu mën a yëggit borom bi tabaraka wa taala rek mooy ku màgg ki moom rek mooy ku kawe ki ak fu mu mën a yem ci yëg bi waaye suy wàcc gis nga baatub subhanallah dafay dindi di setal mboolem ayib wala manki wala ak tuuti ci jëmmi borom bi tabaraka wa taala moo tax ñu ne ko booy wàcc da nga yëg ni yaa ngi wàcc day waaye borom bi fa mu newoon ma nga fa ba tey di gën a kawe moom set na wecc ci tuuti set na wecc ci ndaw set na wecc ci suufe foo mën a yem ci suufit borom bi ku màgg la moom moo tax yonent bi alayhi salaam daan ko def ba ca des mooy lu bari mu ngi ko daan def da koy def ci garab yu mel nii nga xam ne day xaw a lëndëm mel ni que aw xur mu lëndëm lool yonent yàlla Yunus alayhi salaatu wasalaam ba mu nekk ca biiru jën wa ba mu yàgg mu xat lool ci moom métti lool ci moom dafa sabbal borom bi tabaraka wa taala laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin yàlla génne ko ci biiru jën wi yàlla teg ca mu ni falawla annahu kaana min al-musabbihin la labitha fi batnihi ila yawmi yub'athun nee na Yunus mii day bu sabbalu woon boromam bi ci biiru jën wa kon fa lay des ba addunay tukki du génn ci xat-xat boobu lay jeex lay des waaye nag wax ki mu ko wax moo tax ma muccal ko moo tax yonente bi alayhi salaatu salaam bu daan nekk ci garab yu mel nii lëndëm lool day faral di wax subhanallah ngir bëgg it moom it borom bi dimbale ko ba mu delluwaat ci njaboot ga ci jàmm ak salaam loolu moo ko waral waaye sunna si mooy buy yéeg mu ni allahu akbar buy wàcc mu ni subhanallah yéeg gi nag même yow mi nekk sa kër di yéeg sa escalier sunna la ci yow ngay wax allahu akbar ngay wàcc sunna la ngay wax subhanallah nga yéeg ci échelle nga yéeg ci montagne nga yéeg ci garab ak ci lu mën a doon loo yéeg ci kaw rek na nga yéeg ni da nga war a wax allahu akbar booy wàcc nga ni subhanallah ndax sunna la bu jógee ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci xadisu Jaabir ibnu Abdullah Buxaari yu soloo ko loolu moo ko sabab